am mbégte dalal ci soir d'info xaaj bu njëkk bi Matar Dabo expert en management mais surtout secrétaire général syndicat national des cadres et employés de l'administration publique ñi ngi lay nuyu. merci Der maa ngi leen di fay. ñi ngi feggoog Ndeye Fatou Niang Ndeye Fatou ñi ngi lay nuyu. waa Der maa ngi lay fay. alors suñu gan bi xam naa moom laaj bu njëkk bi ñu koy laaj rek mooy administration Sénégal jamono ji coow li bëri na lool bu dul détournement affectation Guy Marius Sagna bokk na ci li leen indil coow ñu dem ci détournement Macky Sall ci boppam le président de la République qui fustige la façon anarchique bi ñuy recruter déjà ñu taxaw foofu xaaroon ngeen ko ci président bi nga xam ne mooy le chef de l'administration critique boobu. waaw Der critique président Macky Sall bi mu jibee presse bi organes yu bëri dañ ma woo ma ne woon du ma ci wax. parce que dama ne li tax duma ci wax. dama mere président ci point boobu. ndoo ko ci parce mere que président xam na lu xew. xam na ne ay responsable politique am. yu ñu nommé à la tête de certaines directions. recruter nañ seen base politique teg leen dans les différentes directions. donc tey bu ñëwee ba mu gis ne masse salariale bi mu ngi devenir insoutenable. dëgg neex yàlla bu taxawee di ko fustiger dañuy naan li mu xam la ba pare xëj na président avec tout le respect que je lui dois buzz la doon ut rek. li mu xam la mooy lan. lan la xam ump ko parce que administration. nit ñi sur le plan syndical fustiger nañ plusieurs fois ay recrutement gabégique yi am. dans les directions. d'accord tey. ñi doon fustiger loolu yëpp ñi ci bëri dañ leen licencier ci administration parce que am na lu anormal loo xam ne boo nekkee gor mënoo ko gis di ko noppee dañ leen dàq voilà man mii di wax ak yow dañ ma dàq administration parce que dama dénoncer ay faits comme ni ñu dàqee Ousmane Sonko comme ni ñu doon xeexee Latif Coulibaly bu mu nekkee lanceur d'alerte comme ñoom Mody Niang le vieux Mody Niang ainsi de suite comme commissaire colonel comme le colonel nu mu tuddati Ndaw donc non yan fait nga dénoncé non fait yi ñu dénoncé mooy ay recrutement fa nga newoon fa ma newoon recrutement yi ñu recruter seen ay mbokk teg fa xam nga jël patrimoine état bi di ko utiliser ci ay fins privées xam nga donc yooyu bu amee ba ñu ciy dàq ay cadre te nga gis ne après nit kiy def loolu am na fu mu wéeru finalement administration dañuy naan moment bi ñu toll nii li administration Sénégal di saf mooy un désordre organisé c'est un désordre qui arrange certains. par exemple li xew poste finance. waaw li xew poste finance. suivre nañ ko ci presse bi. mais puisque dossier bi mu ngi en justice li ñu mën a wax rek moo di nekk cadre bu nekk. fi nga nekk. na nga ko mat na nga ko fees na nga ko mat. il faudrait que ñuy jox responsabilité par le mérite. gis nga bu ñuy nommer nit ñi sur la base de lu wuteeg mérite. dañuy redevable ak ki leen fay nomelu mun na leen defloo loo xam ne yëpp mun na créer ëllëg. ay njombe yoo xam ne mun nañ ko rëccu gis nga Der réew mu mel ni Amérique en 1989 dañu créer la Whistleblower Protection Act une loi de l'État fédéral américain pour les agents salariés de l'État fédéral yi nga xam ne ay lanceurs d'alerte lañ pour protéger leen te Sénégal fu mu yàqu-yàqu bi fu mu toll nii ci administration loolu moo ñu mën a sauver te puisque même OFNAC bi ñu ko mettre en place efficacité OFNAC mënul dem tant que lanceur d'alerte yi amuñu loi bu leen protéger léegi ñun liñ ci xalaat moo di puisque les américains yooyu nga xam ne jëfee nañ ko mu amal leen njëriñ te ñu ngi dugal seen xaalis l'argent du contribuable américain ci Sénégal à travers Millennium Challenge Account Compact 1 ak Compact 2 dinañ saisir ñun le gouvernement américain à travers seen ambassade pour ñu accompagner OFNAC ak d'autres corps de contrôle pour que loi boobu sur la protection des lanceurs d'alerte mun a effectif pour ñu accompagner ci état bi parce que ci niveau boobu président mun nañ ko ci dédouaner mun na am sax volonté pour loi boobu am mais
am na ñoo xam ne circuit bi loi bi di def am na ñoo xam ne arrangé wu leen xëy na du ñu bëgg loi boobu. kenn ok dañ koy bloqué. dañ koy bloqué donc bu amee nag c'est-à-dire une nation comme les États-Unis nga xam ne ñu ngi appuyer Sénégal si ay financement conditionner un tout petit peu seen financement à ça. parce que mënuñu aussi di gis un pays bu ñuy dimbale ay ñuy tam ay nit. yuy détourner ay 4 et quelques milliards ñu ne détourner nañu 2 et quelques milliards. au moment où ñun man ci néegu ñax laa juddoo Kër Daabo Felaan département Foundiougne jamono bi may wax ak yow. chômeur nga musuñu am poste de santé. chômeur nga wala. non du ma chômeur j'ai mis en place mon cabinet. parce que dama yor une expertise bi may jaay au-delà du Sénégal. donc tey du man maa ñàkk administration moo ma ñàkk. mais monsieur Dabo dafa am foo wax ni que te du ma fa d'accord ak yow da nga ne bu fekkee dañu recruter seen i mbokk mais mën nga recruter say mbokk mais ñu am compétence ça aussi il faut le mettre souvent en avant. madame soutenabilité xam nga dañ nekk ci ay critères de convergence ci suñu réew dañ nekk ci critères de convergence de l'UEMOA dañu am plafond boo xam ne 35% des recettes fiscales suñu masse salariale waru ko weesu. tey enseignants yi ñooy 70% des fonctionnaires. oui 30% la ñuy occupé ci masse salariale bi. ils sont 75 000 au Sénégal. voilà te 30% la ñuy occupé ci kii bi ci masse salariale bi. c'est vrai. Les 70% sont c'est-à-dire le personnel politique. des autres corps. des personnels politiques yi nga xam ne ñu ngi leen occupé loo ay emploi administratif ñoom ñoo occupé loolu tey boo gisee ñuy demander la révision du système de rémunération c'est pour que ñu mun a permettre à l'administration benn corruption génn fi parce que il est anormal que yow ñu nommé la ministre madame Nia DER nekk sa DG am un salaire de 5 millions un directeur général de société am un salaire de 5 millions yow muy ministre bi amoo 3 millions de salaire. mais c'est vrai que c'est une bizarrerie. xam nga am 3 nga am 4 5 6 direction générale yu mel noonu. mais di nga dem ba sa directeur yooyu duñ la nawloo parce que da ngay am ay soxla di leen ko diis. mais êtes-vous d'accord avec li député Diakhaté wax mu ne nañu emprunter le modèle Kagame. créer benn commission indépendante boo xam ne dañuy gérer tout ce qui est fonctionnalité même de l'administration. non d'abord il faut jotul peut-être ñu. non il faut d'abord régler le problème du système de rémunération d'une manière équitable. gis nga c'est vrai. même bu grève chauffeur yi fi passé li ñu doon wax ne dañu am ay agents yu leen di demander xaalis ci circulation bi te administration bu ñu liggéey nañ de sorte que def nañ ay recommandations pour moo am ay fonds communs. fonds communs yoo xam ne day transversal à tous les corps nga xam ne policier bi dina ci am gendarme dina ci am yeneen corps yi dinañ ci am de sorte que nit ñi finalement dañuy fonk seen liggéey parce que dañuy xam ne à la fin du mois li ngay wax ni man yàgg naa ko proposer à travers les émissions fonds communs pour ñoom ñëpp et puis ni ngay wax je pense que ça réglerait le problème définitivement. Alors pour rester toujours dans la même veine yaa ngi wax donc comme on le dit dans le titre fonction publique quelle option pour une équité dans l'administration eh bien lan mooy saafara bi de manière générale avant ñuy pointer peut-être encore quelque part cas particulier commencé nga ci mais yeneen piste de solution. bon yeneen piste de solution d'abord maa ngi naan fu yàqu-yàqu bi toll jamono ji il faudrait que les corps de contrôle ñu mun leen réunir ensemble ñu réfléchir sur une stratégie de suivi évaluation de supervision d'audit boo xam ne dañ koy mettre en place ba pare mu am c'est-à-dire une politique de sanction ñi nga xam ne biir administration ñëpp bonuñu am na ñu baax ñu fa nekk am na ay gor munuñ nekk ak seen collègue yoo xam ne ñu ngi def naka sudul noonu te buñ ko dénoncé ñu licencier leen ñenn ñi seen njaboot tax duñ ci bëgg a dugg. waaw mais problème suivi évaluation je pense que PNUD déjà taxawaloon na ci ba dugal ci xaalis bu bëri loolu fan la féete. waaw madame tey xam nga boo xoolee ñun ñi fi taxaw yëpp doo xam ban njëriñ la OFNAC am doo xam tey ban njëriñ la Cour des comptes am doo xam ban njëriñ la IGE am. et pourtant IGF ils ont des missions spécifiques yoo xam ne war na mën a dimbale président de la République pour mu gérer d'une manière vraiment transparente
et démocratique l'administration publique sénégalaise. waaw ba léegi. vas-y Der vas-y. alors ba léegi man je voudrais revenir sur un cas aussi boo xam ni jur na coow fan yi l'affectation de Guy Marius Sagna à Kédougou. Voilà. Est-ce que bon ba mu ngi demander une disponibilité une mise en disponibilité pour 3 ans loolu tamit yéen à votre niveau naka ngeen koy jàngatee. waaw man je crois que c'est faillite au conseil du dialogue social la. faillitam la daal. parce Pour que lan? ñëpp xam nañ ne Guy Marius Sagna lanceur d'alerte la. te ñëpp xam nañ ne les démocraties li ñuy fonctionner les démocraties modernes yi ñuy jéem a toppandoo dañu protéger seen lanceur d'alerte yi. donc bu ñu demee tey ba ñu gis ne dañu affecté Guy Marius Sagna Kédougou. man monsieur le ministre de la santé. lay demander. mu rapporter note de service d'affectation bi. na ko rapporter annuler ko bàyyi ko fu mu nekkoon mu seetaat parce que dañuy ñëw rek jàll. ana ñu nekkoon agent yi nekkoon sous la responsabilité de Abdou Diouf. fonctionnaires yi nekkoon agent administration yi nekkoon sous l'administration de Wade tey agent yi nekk sous l'administration du président Macky Sall demain beneen président moo fi nekk donc je crois que am nañ ay urgences yoo xam ne pour faire face au Covid gestion Covid ñor nañu ñor boo xam ne affectation oui ou non de Guy Marius Sagna waruloon nekk luy troubler ordre public. damay ñaan monsieur le ministre de la santé mu rapporter décision bi. mais loolu tamit est-ce que du nekk en porte-à-faux ak li nga doon dénoncer sànq justement la politisation de l'administration xam nga yaa ngi ko doon fustiger sànq de la part de certains DG qu'on nomme et des ministres. mais non ici c'est différent aussi est-ce que. non c'est différent ñëpp xam nañ ne Guy Marius Sagna am na contentieux ak régime bi en place. ñëpp xam nañ loolu. donc du lu réer nit ñi. mais li ñuy wax rek moo di ne détournement yi fi am mauvaise gestion yi fi am dem na ba créer au sein des victimes nga xam ne ñun ñooy population bi ak salariés yi sur le plan matériel que ne tey da ngay gis ne dëkk yi soxla woon na école tey par exemple y a 6000 abris provisoires au Sénégal y a 300 000 déficit de table-banc au Sénégal yaa ngi dégg donc il y a des villages comme suñu village bi ma doon tudd léegi Kër Dabo Felane dans le Foundiougne qui n'a même pas de poste de santé moment bi suñu rakk yi ñooy organiser lamb semaine bi pour mun a réfectionner benn local pour demander autorités yi ñu def fa poste de santé alors que y a plus de 4000 et quelques âmes yu fa yeewu depuis 1960 amul poste de santé donc yu demee noonu la ñuy naan ñi ñu nommé c'est ay responsabilité pour dimbale leen sax ñu bañ di parce que kan mooy détourner deniers publics comptable public mooy détourner deniers publics ou bien mu nekk nit koo xam ne dañ la jox c'est-à-dire dañ la jox une prérogative légale pour nga mun a manipuler les fonds publics. Tout à fait. yaay mun a détourner tey directeur bu fi détourner il le fait en complicité avec son comptable public ou bien la personne préposée pour nekk son comptable public ou bien xanaa directeur boobu nekk koo xam ne ku ñàkk maandu de sorte que mu jël réquisition pour li yenn dépenses yi agent comptable am bi di bañ a def moom mu def réquisition ne daf koy defal boppam te loolu foog naa ne xarul. pour rester un peu dans le cas de Guy Marius naka ngeen di def yaa ko tudd école yeeg yooyu enseignants yi médecins yi ñi ngi leen di affecté fu nekk yéen administration naka ngeen di def. C'est pas très gentil pour Kédougou wala Tamba ko ñafal la affecté rek. sanction lay niroo sanction la c'est même pas gentil pour ces populations là pour ces localités là yéen it naka ngeen war a mën def ba kuñ fa affecté mu war a mën a sawar a nangu dem liggéey comme ni ko enseignants yi defee comme ni ko médecins yi di defee même si parfois ci médecins yi dinañ ciy dégg tuuti coow. waaw xam nga enseignants yi ñoom ngàcce ngalaama fu ñu leen ne dem lañu dem xam nga Guy Marius Sagna Tamba la njëkk a servir. Tambacounda. donc mu nekk Tambacounda. avec la gestion de son plan de carrière normalement dafa war a gën a jege centre bi mais boo ko jëlee affecté ko derrière Tamba day indi xel bu tey moo tax pour apaiser travailleurs yi moment bi ñu nekk nii damay demander à monsieur le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr
na rapporter note de service d'affectation bi ba pare di demander au chef de l'État ne jamono ji les revendications des travailleurs bari na bariwaay boo xam ne te liñ ci saafara néew na lool de sorte que tout tourne autour du système de rémunération. et puisque yéen démb tiitu leen bi ngeen déggee mu ne pétrole beeg gaz bi bu ñu jàpp ni salaire u nit ñi dafa war a doubler wala yu demee noonu alors que ci ñu yëg ko xëy na yéen a ngi doon xaar fonction publique salaire yi. non ñun bi ñu déggee déclaration boobu. man 700 milliards su ngeen ubbee suma page Facebook. dama publier dama réagir ne pourquoi 700 milliards yi mënuñu woon am le double. Pourquoi pas 1400 pourquoi mënuñu am 1400 milliards. C'est une bonne réflexion. C'est ça. par rapport aussi à la capacité de Non, production. c'est pas ça. C'est la faiblesse de notre force de négociation. The power of bargaining est une force de négociation. Gas of power aussi. Voilà. Est-ce que nos équipes... Est-ce que nous avons bien négocié? Non, nous avons bien négocié. Comment on peut avoir autant de ressources ñu ñuy naan 700 milliards lañ mën a am par année on ne se pose pas ba pare viser les travailleurs ne leen duñu yokk salaire yi ce n'est pas destiné à augmenter le salaire des fonctionnaires. Est-ce que waruñu dooleel SAR justement par rapport à ça parce que c'est un bras vraiment séculier de l'État? Non, la SAR par exemple li fa xew li ñu dégg ci presse bi moi je crois que état bi li mu mën a def mooy mu permettre à d'autres promoteurs ñu ubbi yeneen raffinerie. Il faut que l'État du Sénégal mun na nekk dans une logique c'est-à-dire de prospective. nekk ñu ubbi yeneen. et d'ouverture à la concurrence. à la concurrence et concurrence bi profiter. voilà tout à fait. aux populations. Donc man foofu lay xaaree état bi. parce que SAR xam nañ ne dans de si lay fonctionner depuis régime Diouf ba le président Diouf ba tey. da ngay jékki-jékki ñu ne tëj na jékki-jékki ñu ne am na jafe-jafe ainsi de suite donc moi je crois que il faut ñu wutal ko wujju ñu wutal SAR wujju bu ñu ko wutalee wujju dinañ mën a sécuriser suñu réew ci en matière de mais d'ailleurs j'aimerais bien qu'on revienne quand même sur la digitalisation modernisation et administration lañ ko tuddee ñu gis ni que retraités yi sonn nañu lool parce que léegi xam nga Sénégalais miinul digitalisation du jël spontanément smartphone am def ci li mu war a def yëpp ay déplacement am ba tax na même virement bi nga xamante ni ñoom war nañ ko jël fi mu toll nii ñu ngi kaas ne dañu yéex a jot SMS bi nga xamee ni daf leen di permettre ñu dem jëli seen xaalis ci seen virement bancaire loolu beneen problème la beneen bi aussi nekk équité ci wàllu âge à la retraite c'est vrai que président Macky Sall yokkal na yenn corps de l'armée yi 1 an te gis nañu 60 ans vraiment tuuti na ñu bëri dañ koy wax yéen am ngeen ci xalaat pour yokk âge de la retraite donc digitalisation ak âge de la retraite. non xam nga syndicat léppam sa dafay basé wu ci équité syndicat lu muy demander mooy un traitement équitable pour tous mais par exemple mënoo dem ministère de la santé ñu defal un décret pour le personnel médical les docteurs yóbbu leen retraite à l'âge de 65 ans yeneen agents yi nekk ministère de la santé bénéficier wuñu loolu nga dem ci corps yi justice tamit la même chose am na fa donc moi je crois qu'il faut une gestion équitable surtout au moment où une formation aussi voilà pour comprendre mais les enjeux mais moment bii nii lan moo xew il y a beaucoup de retraités qui sont dans des contrats spéciaux beaucoup de retraités qui sont dans les contrats spéciaux bu fekkee te loolu ñun yàggoon nañ ko dénoncer parce que dañ ne nañu xajal place les jeunes cadres qui viennent pour ñu wone seen talent maintenant bu fekkee Sénégal pour nga wone sa talent il faut nga retraiter mais je crois que c'est une catastrophe dans ce pays. C'est une catastrophe. Voilà, c'est une catastrophe te loolu la ñuy dund tey boo demee la plupart des directeurs de cabinet des secrétaires généraux de ministères yenn kii yëpp li ci ëpp yëpp ay retraités lañ bañuñu retraité c'est-à-dire on peut les utiliser comme des brain trust à travers les entités administratives pour que expérience li ñu emmagasiné mu mun a def un système de transfert de compétences ci xale yi une gestion de knowledge management boo xam ne dina mën a dimbale suñu administration ñu mun a dékku les défis du futur mais bu fekkee dañ leen bàyyi dans l'exécution ñu maintenir leen dans l'exécution mais dañuy obstruer le plan de carrière des agents qui sont en activité ñun côté boobu la ñu bëggoon état bi réfléchir ci bu baax leneen li may wax moo di tey travailleurs yi ci administration
nu ñu sonnee si di xaar ñu solutionner seen problème. gis nga DER bu ñu ko deful Sénégal bi muy jël indépendance syndicat yi ñoo mëne combat bi. ñoom suñu ñoom papay Abbas Gueye mi jur Latif Gueye Jamra moom moo boot Senghor ba Senghor falu. syndicat yi ñoom Thierno Bak ñoom Iba Der Thiam ñoom président Madia Diop ñoom Ousmane Ngom bu nekkoon Thiès suñ papa yooyu ñoom ñoo mëne combat de l'indépendance du Sénégal tey tollu nañ foo xam ne syndicat yi dañ ñu jàppee ni xaal rek. di ñu tongee fu mu leen neexee ñu teg dagg ñu xam nga deseeroo ñu. mais est-ce que du yéen a ko nangu. tamit manque d'unité bi. multiplication mais xam nga lan la mën a jur. il y a la naissance d'une nouvelle conscience au sein du mouvement syndical moo di ne en 2024 bu ñu réglé wul suñuy problème dañuy wut suñ candidat syndicaliste comme Brésil comme Lula comme li am Pologne ci seen biir yéen su suñu biir ñun village boo dem am na syndicaliste am nga koo xalaat déjà village boo dem am na un enseignant yow yaay doon candidat bi non man du ma doon candidat mais dinaa bokk ci ñuy dox loolu parce que ñu ngi koy waxtaanee doxaguñ ko parce que ñu ngi naan nañ leen seetaan bu ñu régler suñu doléance yi ñu bàyyi le statu quo waaye bu ñu nangu régler suñu ay problème du ñu dem 2024 loolu tamit du yomb parce que syndicat boo gis non d'accord mais syndicat boo gis en général tamit am na fu mu far déjà politiquement mais loolu buñ ko waxee buñ ko waxul non loolu laa la bëgg a expliquer ça c'est l'autre problème que vous allez rencontrer non attends syndicat njiitu syndicat bu fat ci chapelle politique mouvement boobu dina la emporter lu leer laa la wax mouvement boobu di nar a dajale syndicats yi pour ñu am seen candidat en 2024 si les politiques ne règlent pas les problèmes des travailleurs parce que lan lañ am si acquis finalement depuis 2012 à maintenant ay licenciement boo waxee ñu dàq la jaay la doole néewal la loolu lañ ci am waa nag yow wax nga seen droit yëpp yan devoir nga peut-être aussi lancer aux agents de la fonction publique aussi ñu sàlloo ko ak état non nañ fonk seen liggéey lu ñu moomul buñ ko laal ànduñ ak bépp travailleur de l'administration buy bokk ci détournement mbaa ngay jalgati ànduñ ci administration ay gor a ngi ci biir gor yooyu ñu xool ci ñoom xam ne ñooñu ñooy référence bi mais tey ci biir administration on a vu des agents de l'administration milliardaires loolu fan la mun a loolu fan lañu amee usine bu mun a tax ñu doon milliardaire ça peut être des revenus ailleurs non madame administration kenn mënu fa nekk milliardaire non dama ni mu amee ko feneen non dama ne mënoo nekk agent de l'administration di ko amee feneen sax parce que texte yi permettre uñ la ko dana nekk héritage waaw loolu leneen la mais yow yaa gën a xam li ma bëgg a wax donc li ma lay wax rek moo di ne administration ku bëgg a enrichir doo dugg administration képp ku bëgg a enrichir président Macky nag il a le parcours parfait pour vraiment régler problème administration parce que nekkoon na Petrosen c'est un homme du sérail waaw c'est un homme du sérail lu mu xam sax pour moderniser administration conseiller mi xamuñu ko. alors Matar Dabo ñu ngi lay gërëm di la sant Ndeye Fatou Niang merci beaucoup. soxna Fatou Kiné Deme teew na ñu war a faram-fàccee xibaaru marax yi bu ci noppee ñu dellu si waat gannaaw nasaraan bi soir d'info partie bu mujj bi ba léegi ci pétrole ak gaz bi la ñuy waxtaanee conseil présidentiel biñ ci amal démb yamook talaata jërë ngeen jëf.